lu bokkul ak ñoom Pape Cheikh Diallo ñii teg nañu loxo ñeneen ngir mbirum borom ñaari tur yi mu ne kon daal ci réew mi xeet gii moom law na fi bari nañu ko fi def jàppale na Kër Massar ñoo amal liggéey bu mag ba daaneel réseau boobu yi léegi nag sûreté urbaine bu Dakar di commissariat central bu Dakar policier nekk fa itam ñoom itam amal nañu liggéey bu am solo ba daaneel ñaari nit ci mbir yooyu xabaar bi itam Seneweb ñoo ko fësal waa Seneweb dañuy wax ne sûreté urbaine bu Dakar di commissariat central bu Dakar teg nañu loxo ñaari nit ngir mbirum acte contre nature ab plainte bu ñu defoon ngir wàllum vol moo kon dem ba mujj ñu jàpp ca ñaar ñoo xam ne mbirum borom ñaari tur leen jàppe information exclusive Seneweb dañuy wax ne mbir yëpp a ngi tàmbalee ci ku ñuy wax P.A. Diop am 33 ans commerçant la moom moo tuumaal ku ñuy wax N Sène 32 ans di ab chauffeur domicilié à Wakam fa la dëkk ne daal kon daf ko àbb téléphone am mu jox ko mu daal di ci kon amal benn retrait lu toll ci 2,250,000 francs CFA ci compte Wave am moo tax mu yóbbu ko ci yoon investigation yi nga xam ne enquêteurs yi amal nañu ko tax kon ñu teg loxo N Sène altine démb ca Brioche Dorée Maris bi ñu ko laajee nag mbir yi moom mii N Sène weddina lépp lu ko P.A. Diop mii tuumaal N Sène daf ni mbir yi demewul noonu P.A. Diop daf maa war a jox xaalis 2 millions francs CFA te joxuma ko lan moo tax mu war la koo jox mu ne ñun ñaar dañoo ànd def ay mbir maanaam daal dañoo séq doon jëflante ñun ñaar mu war maa nag jox xaalis ca loolee joxuma ko moo tax nag ma jël xaalisam dañoo séq ay mbir mu war maa fayuma moo tax ma jël xaalisam nee nag c'est pas la première fois am na ñaari yoon ñun ñaar ñuy séq ay mbir bañ ne fee ne mu war maa fayuma moo tax ma jël ko léegi nag ñoo waat P.A. Diop na ko yow kat da ngaa pelanti woon ngir mbirum vol waaye mbir mi am na lu ca yes de yow de kii nee na lii moo la jotaleeg moom mu weddi lépp moom P.A. Diop ci njëkk waaye moom ki nga xam ne moo di N Sène moom daal di rek taxaw fa mu taxaw ba noppi itam ngir nag prouver li mu wax daal di wax gaañi ne leen lii ma leen di wax de bu fekkee ba ngeen a xam ne ba ngeen cee xam dara bu ngeen demee ci néegam di ngeen fekk ay jotaay yi firndeel ne lii ma leen wax noonu la demee léegi nag policiers yi jug ànd ak P.A. Diop ñoom enquêteurs yi dem ba ca fi nga xam ne fa la dëkk mu ci ab néegam ba ñu àggee foofee nag ñoom gis nañ fa lu leen di dëggal ne N Sène mii mel na li muy wax am na lu ca nekk dëgg wala bokk leen di firndeel ndax bi ñu ñëwee ci néegu kii defoon plainte bi policiers yi kon dañoo gis foofee daal ay jumtuwaay yoo xam ne sunu làmmiñ dina jafe tudd ko waaye daal ay jumtuwaay yoo xam ne day yombal mbir yoo xam ne daal bu ñu bëggee def yooyu dina ko yombal yu mel noonu daal yu ca wuute ñetti mbir yu wuute ci jumtuwaay yu mel noonu fekk nañ ko foofee ñu jël loxo ñu daal di jël lépp nag ngir enquête bi léegi nag bi loolu amee moom N Sène mii kon ñu koy toppee daal ne kon dafa daal di vider compte Wave P.A. Diop waaye moom la mu wax nee na man maa vider compte bi waaye am na koo xam ne ku ñuy wax i ndaw moo ma ki jàppale ma def ko léegi nag P.A. Diop nag mbir mi amaan na lu ci yees ñoo waat ko ne ko yow day mbir yi daa mel ne mi ngi nii de mu nangu nag ne kon acte contre nature moom doon na ko def na ko waaye nag version bi mu waxoon mi wàllum vol ak retrait boo xam ne waa ji da ko amal ci wàllum fraude nee na moom loolu am la kii moom xaalisam da ko sàcc dëgg la acte contre nature def naa ko waaye nag fi mu sukkandiku ngi jël sama xaalis li ma woon noonu damaa sàcc N Sène kon ñu ngi koy toppee vol de téléphone portable ma def koo def jaare ko ci wàllum système informatique lu bokk loolu itam ñoom ñaar ñooñu kon ñu ngi leen di toppee itam mbirum acte contre nature place na leen en garde à vue ngir siiwtu enquête bi muy kon leneen lu yees ci mbirum borom ñaari tur yi Bye.